et fidèle internet yi ñuy seetaan suñu différentes plateformes moo gis ngeen nag tey ñu ngi ci mawlud bi fi nga xamante ni moom moo di Tiwaawan ñëw fii ci kër Mbaye Diop Jamil moom nag mu nekk jàmbaari sëñ Mansour waaye nekk jàmbaari yonent bi bëgg yonent bi lool bu bis bi dikkee mu boole lu mu am ak lu mu amul dooleem ak lépp def ci bis bi ba gis ngeen li ngeen xamante ni moom moo di teranga yi fi nekk ñuy jàkkaarloo moom tonton maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. waaw yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilah. macha allah defoon nañ ko daaw fekkee déwén daaw nga bernde fii def fi macha allah sa kër gu yaa ngi gi lépp jëmale ko ci yonent bi lan nga ñu ci mën waaw kontaan rek parce que lii toujours li may wax rek ñun yonent bi moo tax ñu koy def di gàmm di màggal bi Seydi Hadji Malick di bëgg nit ñi teew fi moo tax lu mën a taaru rek lu gën a mën a yaa ngi rek daf ñuy gënal yokk suñu mbégte. guddi yonent bi nga jël sa doole jépp ak sa fulla jépp def ko ci yonent bi lan la yonent bi ñamal. ñamal ñu baax ñi rek mag ñi di ko ñaanal sët yi def nañ ko daaw xam nga ne ren li nga fi fekkoon daaw ak li fi fekk ren wuute na. wuute na trop bu déwénee lay gën a wuute waat incha allah. sa diggante Serigne Mansour ak bi nga xamante ne moom moo di waati waawoon mag ñu baax ñi. waaw sëñ Mansour wax naa ko ba sonn sama Serigne la waaye nit day am Serigne ba pare Serigne bi nekk xaritam sëñ Mansour sama xarit la foofu laa mën a yem li ci sama xëy tey. nga woote guddi yonent bi ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko bokk waaye tamit boo ko wootee say mbokk ñëw say xarit ñëw lan la lay def. waaw lu may def gisoo su may wax sax sama xol day tooy parce que dama kontaan dama xam ne lii yombul ñu bàyyi seen nit ñëpp ñëw si yow kooku loo mën a def si lu pour ñu kontaan rek da nga koy def loolu moo tax su may wax si ñoom rek sama xol day tooy. alors ñu gis tamit li nga xamante ni moom moo di changement bu baax a baax ci diggante ak li nga xamante ni moo amoon daaw comme souligné ko tout à l'heure ak ren ji yokkute gi nga xamante ni yaa ngi koy yëg ci bis bi. waaw yokkute bi moom sant yàlla rek sant yàlla xam nga daaw pàcc xoo bi gënoon na bëri parce que boobu kër gi dañ ko doon door a sànci ku nekk ba ñëw bëgg ko gis mais tey am na révolution bi mooy ber nañ ñëpp xale yi am nañ seen place mag ñi am nañ seen place kilifa yi am nañ seen place loolu mooy rénovation bi mais ñun tëjaluñu kenn suñuy bunt ñëpp lañ woo ñu ñëw mais ku ci ñëw rek am na foo mën a nekk. waaw ñu gis loolu bu baax a baax ni que da nga ubbi sa porte ñëpp xam nañu ni que li nga xamante ni moom moo di Tiwaawan ku fi ñëw da ngay kontaan waaye ku ñëw kër Mbaye Diop Jamil kenn du la téye ci porte bi malgré am na ñoo xamante ni dañuy gis ne bu ñu demee seen bunt yi dañ leen di téye le fait que nga ubbi say porte lan la. non du dara bunt bi yàllaa ko ubbil boppam man tëjuma ko buntu kenn amu ko yàlla rek moo am buntu dëgg la nag munoo defar sa kër des fois nga ay kilifa ñëw fa nga dugal fa ñoo xamante ne nii bokkuñu fa ba indi fa ay problème loolu rek la ñuy éviter mais ñun tëjaluñu kenn buntu. ñu sa digganteeg ñu baax ñi ñëpp dañuy ñëw Mouride Tidiane Xaadir Laay ñëpp dañuy ñëw seet si Mbaye Diop Jamil lan moo sa secret. parce que benn la ñu démb Serigne Touba fii la fanaan ñu soxna su Mbàkke waaw ñun bu xewlee ñun dañuy dem si moom. kon moom tamit ñun bu ñu xewlee day ñëw si ñun ñu jaxasoo nekk benn Tidiane amul Mouride amul ñëpp benn la ñu waaw. alors ñu gis nag benn affaire boo xam tiis la boo xamante ne dal na fii ci Tiwaawan muy xale bu jigéen bi nga xamante ne rey nañu ko du ñu ñëw nag jàkkaarloo yow ba bàyyi te xooluñu ci li nga xamante ni wala ñu laaj sax sa réaction bi nga yëgee jëyee jooju nan la la def. métti rek comme ni ko yëgee rek laa ko yëgee moom mënul woon daw bis boobu waaye ñu ngi koy ñaanal bisu gàmmu kii mu génn yàlla na isaaba moo yëf tooy yàlla xare ko àjjana firdawsi ak ko ci firdawsi yi gën a kawe nag yoolu yëpp fekk ko foofu ci barke Seydina Mohamed. ñu gis ne que rek ñaawte fi mel noonu dafa bëri surtout année bi nga xamante ni moom la ñu nekk muy 2026 da ngay gis koo xamante ni si surtout xale yu jigéen ñu di leen rey ban message ngay lancé si lu mel noonu. waaw mais moytu rek message bi may lancé daal mooy ñu moytu rek xam nga tamit damay dégg géwél yi di wax naan tànk ak loxo xaw ma nan lañ koy waxee mais tànk fu dem moo fu yóbbu boppam am na yu bëri yoo xam ne nit ñi ñoo ko mën a éviter seen bopp moytu lu bëri yàlla mën na leen a musal fekkaguñu kenn si kaw biir néegam rey ko wala si biir këram rey ko waaw accidentellement lay am waaye moytu daal bu ko nit ki dëkkee yàlla mën na ko suturaal waaw. merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf yéen a ngi ñëw tey fii ci Tiwaawan ñëw ci kër El Hadj Mbaye Diop Jamil muy ki nga doon waxal léegi nii. ñun nag yàlla dafa noonu nattoo ñuy mbokkam di famem di géwalam jóge naar ñoom rek kër maamam waaye Mbaye Diop mii ngeen tàllaloon micro bi léegi daa am li yoo xam ne sax du ko bëgg a wax ci micro waaye maa ngi lay xamal ni la lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg na ko Cheikh Ahmad Tidiane Sy bëgg na ko Mame Seydi Hadji Malick bëgg na ko Mbaye Diop indi na ko Tiwaawan tey ji kër gi li fiy wàcc démb ak tey ci kër ci nit ki xamuñu nu mu toll teraanga yi muy def yàlla moo tax ak yonent bi ak Seydi Hadji Malick ak
maam Cheikh Ahmad Tidiane Serif ñuy ñaan yàlla télé bii ñëw fii tey tàllal Mbaye Diop micro bii jàpp leen ni incha allah bu déwénee bu ngeen fi ñëw da ngeen gën a yokk ndax fii place bi place yokkukaay la ndax Mbaye Diop mii ñaari maam yëpp wàllu yu lañu boo demee kër Ngunta Diop maamam wàllu yu la nga dem kër maam Bragay maamam wàllu yu la El Hadj Malick Gueye yaayam ji ci biir wàllu yu la waaye Modou Anta Diop bàyyam ba ca àjjana wàllu yu la Mbaye Diop mii démb laa lay wax li mu commencé rey na ñeenti nag toj ko def ko ay mbuus jox ko jaamu yàlla yi ci ñeenti nag laa la wax da séddale jaamu yàlla yi ci koñ bi boobu ba léegi teraanga jaa ngi wàcc yéen waa Dakar plus waa Dakar plus ak Presse Afrique yéen ñooñu dama leen di wax neen dal bii mooy gàmmu gi ndax kii li tax muy gàmmu gi maam Braga ak maam Nguntañ doon ànd maam Seydi Hadji Malick ba boo demee tey seen gàmmu yaa ngi seen njàmbur kon moo waral mbaboor bi ñuy ñaan yàlla bu déwénee ba nga fi ñëw yal na yàlla yokku leen ci barke Seydina Mohamed jërë ngeen jëf. kon merci. Mbaye Diop Jamil non seulement waaye tamit ñu gis li nga xamante ne xew na fi en tant que xam ne porteur de voix nga loo wax sénégalais bàyyi ci xel ñu gis xale bu jigéen nga xam ne rey nañ ko fi rey bu ñaaw a ñaaw ci affaire de serigne yu kenn xamul naka nga ko jàngal. waaw li ñu jàngateel li xew ci réew mi léegi mooy xanaa tiit ak doy waar rek ndax réew mi léegi li ñu fiy dégg daanaka daawuñu ko dégg sax ci beneen réew waaye daal lu mu ci mën di doon mooy nanu xoolaat juddu yi xoolaat jikko yi xoolaat famille yi nu bokk surtout ñun mag ñi ñu xool encadré waat xale yi waaye xale yi nan nangoo am kilifa yaay bu nee doomam bul génn bëggal na ko jàmm baay bu nee doomam bul dem bëggal na ko jàmm xale yu góor yi xale yu jigéen nan xam ni ñun ay sénégalais lañu ay jullit lañu am na ñaaw téef yoo xam xajul suñu biir dañ ko war a dégg feneen waaye waruñu ko gis ko waaye li ci des mooy moytu te faggu moo gën fagu magum waxoon xaa ko moo gën magum xamoon naa ko nan delluwaat ci kër yi delluwaat ci rajo yi delluwaat ci télé yi delluwaat ci jàkka yi imaam yi sax nañ def xutba yi wax ni xale yi nañ delluwaat ci dëgg bàyyi caaxaan yeeg taxawaalu bi ndax reyante bi ñaaw na léegi rey nit comme kay rey kuy rey xar léegi rey nit sax moo gën a yomb rey xar kon nag léegi nañ yàlla musal ci loolu ñu changé xam lan mooy réew mi ak lan lan capable ñun. bari dañuy jàpp ni ay sacrifice la ñuy def bu ñu demee ba dëkk bi toll foofu doy na waar de. waaw xam nga doomu aadama dafa bëgg àdduna sacrifice alal joo xam ne xamoo ndax boo ko jotee te yow suba nga war a gaañoom déet nga sacrifice ci doomu jaambur jël cëram wala nga jël deretam wala nga jël leneenam loo xam ne mënuñu ko wax loolu dafa ñaaw alal jëru ko alal yàlla moo ko jox jaamu yàlla bi ndax yàlla bind na ko am dana am lu bari kii am tuuti kii mënu ko demal toppi ñam kon nag nañ gëm loolu te bàyyi reyante beeg waxante ju ñaaw jeeg yàqante bi surtout réseaux sociaux yi réseaux sociaux xam nga duñ koy waxati réseaux sociaux yi xas nit ki yàq ko ba dootu génn kooku moo gën a métti sax rey nit am na ñoom rey nañ leen ñi ngi dox te dee nañ bu yàgg ndax xajatun fenn wax nit ki lu ñaaw dëkkal ko fu mu dëkkalul sosal ko defal ko en montage wala nga iyaa ko ba nga xamante ni si daan def ni moom la nga yàq àddunaam yanañ ci yàlla musal ku koy def nañ ko bàyyi jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.